ñeenti personnalité politique yi benn bi mooy ki nga xam ne dafay politique président Macky Sall la tànn mooy ab leader am moom la gëm. ku mel ne ñoom Abdou Mbow mel ne ñoom Lo Sam mel ne Thérèse Faye ñoom ñooñu ak ñoom ñi nga xam ne daal Macky Sall mooy seenub leader moom lañ gëm. ay Sahara Iyane Thiam ñooñu loolu personnalité la ci politique. dafa am nu leen Macky Sall wala traité parce que ay waa këram lañ. am ñoo xam ne ànduñoo ak yow maanaam ay personnalité politique lañ. mais ànduñoo ak yow dañoo jël beneen leader muy Bougane muy Sonko muy keneen Abdourahmane Diouf ñooñu yow ñoom dañuy politique mais yow doo seenub leader. ñooñu tamit dafa am noo leen war a traité. dama war a tegu ci démocratie. waaw am keneen koo xam ne moom mi ngi ci biir langue politique bi. waaw nga xam ne mënoo ne maanaam day def effort yu man pour sàmm relation am ak pouvoir di def effort yu man pour sàmm relation am ak opposition. nga xam ne day nekk ci digg bi. waaw effort yooyu muy def nag pour bu coow amee bu lëj-lëj amee mu permettre ko. maanaam kooku it personnalité politique la. tey ku mel ne Sidi Lamine man nga ne moom la. ku mel ne ñoom Alioune Tine ku mel ne ñoom Seydi Gassama ñooñu dañoo nekk ci biir ëttu politique bi. waaw di toog di fi maanaam lépp lu am ci politique yaa ngi leen ciy gis. mais da nga leen di gis ñu am relation bu normal ak opposition mais noonu la ñuy sàmmee tamit relation bu normal ak pouvoir nga xam ne mënoo leen a ndayale ne pouvoir lañ. mënoo leen a ndayale opposition lañ. waaw ñooñu dafa am lu ñu leen war a traité. parce que loolu mooy seen taxawaay. am nag ñeneen ñoo xam ne moo tax nag may wax ji. mooy ñoo xam ne ñoom politique leader dugalu leen ci. waaw mais ab ngëm-ngëm moo leen ci dugal. ngëm-ngëm bi ñu am moom moo tax ñu am leader. mais bu leader boobu àndu woon beneen leader ñëw taxaw fi ñoom duñ xàmmee leader bi ñoom ngëm-ngëm bi ñu am la ñuy demee. loolu mooy comme Karim Xurum Xaq comme Guy Marius Sagna comme Pape Alé Niang comme tey mën naa cee dugal sama bopp parce que man mën na maa waat ci alxuraan ak koor gii ma woor. bu Ousmane Sonko falu woon tey. Macky Sall folliku. Ousmane Sonko ma xool xam ne kii kat dafa bëgg a toroxal Macky Sall mi dong waaye lii mu koy teg dara justice nekku ci. dara bëgg a topp yoon taxu koo jóg waaye bëgg a ay mer ak ay fayantoo moo tax. wallaahi alxuraanil asiim ma summi sama grand bubu ànd ak moom ban bokk dee wala ñu jox ko dara ñu jox ko àqam. waaye du ma nekk ci réew mi mu nekk fi ñu koy jaay doole ma toog di ko seetaan. xam nga man kon. waaw maanaam maa ngi ci politique bi mais man nekkut ne ab leader ma dugal. man ngaa wax ne Cheikh Omar Diagne nit kooku la mooy ñooñu ay idéologie lañ am. moo leen dugal ci ëttu politique. léegi nag damaa gis ne muy Pape Alé muy Guy Marius Sagna muy Cheikh Omar Diagne muy ñoom Karim Xurum Xaq nga xam ne ñoom idéologie lañ am ci biir politique. Macky Sall ni mu leen di traité dafa normalut parce que ñooñu mooy ñi nga xam ne tey bu Ousmane Sonko falu woon tey. waaw Macky Sall folli ko tey maanaam selon que ni muy demee rek mën na leen a boolewaat ñu bokk di ànd. maanaam nga xam ne Macky Sall tey bu folli ko woon tey ñu bëgg koo ne ko dañ lay jaay doole. wala dañuy jaay doole Aliou Sall. wala ña ngay jël kër Macky Sall ak ña ngi koy nangu wala ña ngay nanguy otoom wala nangam ak nangam mën naa laa waatal ci yàlla bu geesoo dana gis Karim dana gis Cheikh Omar Diagne dana gis diw dana gis Baye Alé Niang su boobaa nag damaa ragal ndaje ma ñu war a dajawaat pour ëllëg pour wala mën a jëflantewaat ci leneen lu concerné Sénégal. maanaam gis ba ñaaw. ñooñu mën nga leen a traité en tant que ñoo xam ne dëgg la position yi ñu jël ni arrangé wu la. waaye am na foo war a yegg fooy egg ak ñoom ci guerre ëllëg a tax te Macky Sall day sumb ay guerre yoo xam ne day bëgg guerre bi jeex du jeex fii nag guerre am ak PDS. da caa dugg ba bëgg na guerre ba jeex mënta jeex. guerre am ak Khalifa Sall da caa dem ba àgg ci foo xam ne bëgg na guerre ba jeex mënta jeex. guerre am ak Sonko mi dem na ci ba nga xam ne fii ne même bu xëyoon bëgg a jeexal guerre bi du jeex. guerre am ak ñii nga xam ne ay politiciens idéologie lañ damaa ragal bu subaa itam mu dem ba àgg ak ñoom foo xam ne ñu war a ànd di xeex te duñ xeex tam boo demee ba tey ñu ne la Arabie Saoudi ak Iran ña ngay juboo am na lu mu la war a jàngal. Guy Marius Sagna ak Mimi Touré ànd nañ. am na lu mu la war a jàngal. ndax gis nga Sénégal ak lu la waay mën a wax le 25 février 2024 day am ay élection Macky Sall dina ci bokk du ma ci bokk du ma ko waxee noonu waaye bu ci bokkoon. maanaam bokk na ci. dem na nekk candidat. suuru le 25 février moom nekkatul président Sénégal. parce que sénégalais yi lañ delloowaat seen choix. ñu duggaat ci urne yi di xool ba xam danañ ko falaat wala duñ ko falaat. kon même moom bu fekkoonte ne dafa gëm ne dina falu maanaam en 90%. mais am na 10% yoo xam ne mën naa am du falu. ndax ay élection la ñuy dem. sénégalais yi ñooy tànn mën naa am ñu tànn ko mën naa am duñ ko tànn waaye léegi bu ñu ko tànnul nag. tànnaat keneen teg ko fee.
mu war a delluwaat biir këram toog fa di dund en tant que père de famille. du nekk day nekk justifiable parce que mën naa am mu joteeg justice wolu ko. wala soxnaam wala njabootam. waaye léegi est-ce que dafa yaakaar ne sénégalais yii mu jàpp di leen tëj di leen bundu xataal bu boobaa ñoom ñëpp dootu ci soxlawaat kenn. dootu demaat Walfadjri ne kaay leen couvrir man ndax ñu ngi may def nangam. waaye léegi bu àdduna wëlbatikoo. comme moom moo mën a yor ab bi toog di bind ab livre. ne bii mooy maanaam 2019 de bu weesoo. man du ma laajate nguur. te fi mu ne nii kat la mu bindoon noonu daa mel ne ba mu koy bind yëg-yëg bi mu amoon. ak tey jii yëg-yëg bi mu am daa mel ne nu róotut. waaye léegi lan moo ko wax ne yëg-yëg bi mu am ci sénégalais yi moment bi nii lay mel di dem est-ce que du mës a soppi ko ba mu war a jaxasoo waat ak ñoom. léegi nag loolu na ko bàyyi xel parce que man damaa gis ne amut kenn ku koy wax arrête. APR koo seen ma nga naan gaddi. te am réew nag ñaar ñu tolloo doole sax bu ñuy xeex. maanaam normalut rawatinaa nga ëpp doole nit ba noppi maanaam taxaw di ko won man. loolu laa jëkk a wax Macky Sall. li nga xam ne dinaa ko wax Ousmane Sonko ak ñi mu àndal man damay ñëwaat ci benn histoire boo xam ne. Macky Sall moo ko nettali woon fii ci Walfadjri. histoire Moussa ak Firawna. mu xooloon Ablaye Wade en tant que Firawna. bi mu ko xoolee dëgg la xista bi mën naa am Macky Sall gis na ci Firawna waaye man jàpp naa ne Ablaye Wade. soo ko bëggee tudde Firawna day am lu des. waaw mooy. li Ablaye Wade jëfandikoowul mooy wa is najaynaakum min aali firawna yasumunakum suu al hasaabi yusabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa bisaalikum maanaam damay rey képp koo xam ne góor nga gu ma mën a doon. dinaa la rey jigéen joo xam ne mënoo maa doon ma bàyyi la fi. Ablaye Wade moom yaakaar naa ne defut loolu. soo ne ko woon kan la rey ci ñu ko waroon a doon duñ la woon kenn bàyyi na ñu ko waroon a doon ñëpp ñuy dund. kon xistab Macky Sall boobu dama ko bëgg a tourner. indi ko ci digganteem ak Sonko ñu xool ba xam. ñu xool. li may njëkk a wax mooy bu fekkente ne taxaw daat ne góor gu ma bëgg a donn dinaa la rey ku ma mënta donn ma bàyyi la fi. loolu mooy xaw ma nu ñu koy waxee sa pour réduire opposition jusqu'à simple expression mooy dinaa fi jële li ñuy wax opposant mooy ki la war a mën a doon. mu ne dinaa leen fi jële ba duñ fi des lu dul ab baat bu ñuy tudd. waaye dootul nekk jëmm ju ñuy xool di ko gis. loolu mooy bi ko Macky Sall amee rek. kon am na pas-pas ba Firawna amoon ci kuy góor ma rey kuy jigéen ma bàyyi ko fi. léegi ndax loolu Firawna jëfandikoo na ko dem na dugg ci biir kër yi di rey mboolem ñi mu jàppoon ne mën nañ koo doon rey na leen ab Macky Sall ndax rey na ñi mu jàppoon ne mën nañ koo doon rey na ñëpp kon jëf na loolu comme ni ko Firawna jëfe nu mu ko jëfee mooy ñi ko mën a doon ñëpp rey na leen ci politique Firawna ñi ko mënoon a doon ñëpp rey na leen kon bi muy jóg di rey moom rey na. Firawna rey na mais est-ce que doon nañ Firawna kii Macky bi ngay wax mooy rey na ñi mu doon political tëj na leen dindi seen cachet ba mënatuñoo bokk ci élection. kuy politique bu mënta falooti kay dee na. léegi ndax Firawna rey na. ndax Macky tamit rey na ñu doon politique ak moom rey na leen ci politique. léegi est-ce que Firawna bi mu reyee ndax réussir na li mu doon def déedéet. maanaam ki mu doon wër ba koo rey. mi ngi woon biir këram te gisu ko. Macky Sall tamit moment bi muy effacé ñu ko war a donn ki ko nar a donn mi ngi biir këram te gisu ko. muy Sonko. nu mu nekkee biir parce que mi ngi woon biir impôt yu demeen bu weer dee ci salaire u Macky Sall la koy daggal salaire te xamu ci dara. bi mu reyee ba yeggal saa bu ne liir bi nag. benn doom maanaam jabar mën naa ko jëlee jabaram Asiya nga xam ne maanaam jabar la. ci Firawna ne ko kii moom bàyyi ko nii waay. defu la dara. pourtant Macky Sall heure bu ne waa Sonko mii nag Amadou Ba naan ko waa déedéet kii defu la dara bàyyi ko. dégg nga. ba mu yàgg rek mu mujj jéngu daal koy génne. bi mu ko génnee. Firawna nee na. inna nii ana laa ilaaha illa ana fahbut nii. daal ne maa alimtu lakum min ilaahin xayri. maanaam xamaluma leen. jeneen yàlla judul man. doo dégg ñii ne xaw ma bu fi Macky Sall la jógee keneen ko fi mën a nekk di doxal. ak amul yeneen doole ju ngeen mën a jëfandikoo judul sama mooy li fi amoon du fi amaat. dégg nga. loolu mooy maa alimtu lakum min ilaahin xayri. maanaam amul leen fi jeneen yàlla. maanaam jeneen yàlla ju ma leen xamal yéen ku dul man mii. boo xoolee moo yooyu mi ngi génn. léegi maanaam li am solo mooy. Firawna léegi génnee na Moussa kër ga. Moussa génn kër gi fan la jëm Madiyaana ca Sohayb. Firawna des di wut ay ngànnaay di préparé wu pour bu ko gisatee defar ko bagage. Moussa bi mu ñëwee ca dëkk ba lan la njëkk a def. dafa fekk ay jigéen yu wër ak teen bëgg a root attanuñ ko bér gi.
mu ñëw gis leen mënuñoo root ñu ngi wër teen bi mu ñëw yëkkatil leen kubéer gi teg ko ne ñoom ñëpp wër teen bi di root. Sonko bi muy ñëw ci politique bi ñu ko dàqee ba mu ñëw ci politique dafa fekk Macky Sall moo xam ne du journaliste du sëriñ du avocat. du politicien bu ko ñemee jàkkaarloo moom faire face di ko wax dëgg. ca boori 2014 moom réussiroon na moytu leen Macky rek. waaw nga daan dégg bi Sonko ñëwee maanaam dindi gi mu dindi kubéer gi nit ñiy root mooy daa ñëw ne ko faire face samp partem jàkkaarloog moom. di ko wax lu mu ko bëgg a wax te mënu te nëbbu ko. waaw loolu loolu nag dafa dem boo seetloo ci at mooma. homme d'affaires yu bari politiciens yu bari retiré wu nañ te tolloog Sonko ay at yëg ne mbir mi kat ndekete maanaam bu buntu bi ubbeeku na teen bi ubbeeku na damay root maanaam ñu bari samp nañ ay parti ci jamono boobu. fekk ne Sonko moo ñëw wan leen ne kii nit la maanaam daal di ñëw mooy kubéer gi rek. ñàkk gi ñu ko ñàkkoon a ñeme mooy kubéer gu diis gi. fexe gi mu fexe ba nit ñi ñeme ko mooy dindi gi mu dindi kubéer gi nit ñi di root. kon loolu am na Firawna bi muy Moussa bi muy woote toog na di woote ak jigéen ñëw ne ko Moussa damaa bëgg nga wax ma lu yàlla wax ci kuy njaaloo. Moussa wax ko ba noppi mu aj biir bi ne ko doom jii ma ëmb. yaa ma ëmbal. te ndaw soosa xaaruuna waaw mi ànd ak Firawna moo ko fayoon ne ko tuumaalal ma ko ne ko yaa ma ëmbal. ndaw sa giñ ko Moussa siggi xool ko mbooloo mépp fàq ne waaye ndekete yonent kii naan yonent la aw fàq ak saay-saay la. ñu taxaw ba mu yàgg ndaw si yàlla yedd ko doom ji ci biiram maanaam la yàlla waxloo mu jaar ci làmmiñu ndey ji mu ne man nag kii ngeen ne moom a juruma man kat wax dëgg yàlla diw moom laa ko seqaloon du kii de. nga xam ne ci làmmiñam maanaam ndaw si làmmiñam moo taqal Moussa làmmiñam moo ko setal. ndax loolu dal na Ousmane Sonko bi mu ñëwee di politique ñëw nañ nit ne ko yaa ma ëmbal te yaa ma violé. ñu dem ba mu yàgg ndaw sax taxawoon ca micro yi ne ko yaa ma ëmbal daan ne musumaa wax damaa ëmb. viol ba mu dem ca audioom ne kii kat violé wu ma. waaw defe naa ne na Moussa amoon foofa itam amaat na fi. léegi nag bi Moussa jógee yàlla ne ko ishab ila Firawna innahu daal di ne ko Moussa ne ko xaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al li wasiran min ahli haaruna axi maanaam damaa bëgg yàlla ne ko damaa bëgg nga jóg demaat ci Firawna boo demee nga jëflanteeg moom maanaam ci ni ma la yónnee. waaw Moussa ñaan ko ay ñaan ne ko léegi damaa bëgg nga defal ma làmmiñu leer mooy rabbi israh li sadri. mooy laay yooyu ma jàng léegi rek. waaw bi mu ko waxee loolu yàlla may ko loolu mu ne ko damaa bëgg tamit ci sama ñoñ nga may ma ci ku ñuy koo xam ne ab ministre lay doon ci man. waaw waaye muy Haaruna mii nga xam ne sama mbokk la. loolu dama koy indi rek ci bi mooy Guy Marius Sagna ak Sonko. mooy bi muy ñëwaat bi mu demee Assemblée nationale. Guy Marius Sagna mooy Haaruna. jóge fa. déglu rek. war a ñëwaat. bi muy ñëwaat yàlla ne ko delluwaatal xeexi. dafa meloon ne dafa xam ne. maanaam moom am na lu manqué. mooy dafa mel ne ku xamoon ne listam du bokk. mu ne ko léegi doo ma may mu bokk sama mbokk mi indaale ko. sama mbokkum joolaa mi kat nga xam ne ñoo dëkk Casamance bokk bu ma demee lu ma mënul ma man ko. yàlla ne ko nangu naa ko. bi ñëwee Ousmane Sonko moom farul dem assemblée. waaw fa mu daan taxaw di plaider Guy Marius Sagna fay taxaw. boo ko xoolee tamit waj'al li wasiran min ahli haaruna axi da koy nuruwaat. léegi nag. waaw bi Firawna ñëwee bi Moussa dellu si waatee fa fekk Firawna wut mbooleem ay ngànnaay. waaw wut mbooleem ay nu mu tuddati ay xeet ay lépp loo xam ne ay soldaar laa bëgg a wax. yoo xam ne ñoo man Firawna moo man Moussa fuuf. bi ñu ñëwee Moussa tiit maanaam ci ngànnaay yu bari yi muy dégg ak arrestation yeeg coow lu bari li foofu nag maanaam Moussa tolloon dafa mel ne fi la xeexu Sonko ak Ousmane ak Macky Sall toll. mooy la ko yàlla ne woon xaala laa taqaafa innanii ma'akumaa maanaam Moussa bu leen tiit na ngeen xam ne maa ngi ànd ak yéen. maa ngi ànd ak yéen te maa ngi dégg lépp te maa ngi gis lépp. dégg nga nii la ko yàlla waxee Moussa doyloo xam gi mu xam ne yàllaa ngi gis mbiram. moo taxoon mu jut tiit waaye fi mu ne nii parti Pastef tey boo xoolee bi ñu jël si waatee toñal gu metti gi leen Moussa doon Firawna doon def Moussa. maanaam nga xam ne ku wax sëkkatal leen rek. ba Moussa mujj bëgg a tiit yàlla ne ko dellu si waatal bul tiit ndax innanii ma'akumaa maa ngi ànd ak yéen. léegi nag bi loolu amee xista ba la fa continuer Moussa dal di Firawna continuer toñal ya ba Moussa mujj di arrière ba àgg fi Sonko naan àgg naa terminus. maanaam àgg terminus mooy jeexal nga suuf si te ndox maa ngi nii te mënoo ndox. léegi nag foofu nag la suñ borom
daal di ne daal di ma fa awhaynaa ilaa Muusaa an adrib bi asaakal bahra maanaam yàlla daal di wahyu Muusaa ne ko jëlal yat wi nga yor nga dóor ko ci kaw ndox mi bi mu ko dóoree Muusaa xuus géej gi. waaw ndax am na possibilité maanaam fa awhaynaa ilaa Muusaa googu maanaam yàlla dafa xam possibilité ndigalul yàlla. moom ci la xuus géej gi te Firawna amul ndigalul yàlla. bi mu demee Firawna dafa lab. parce que Muusaa dafa continuer parce que moom am na isna bi. am na ndigal li. Firawna mi nga xam ne amul ndigal. amul ndigalul yàlla ci xuus géej gi ba noppi mu ne forcément day xuus dab Muusaa. biñ demee Muusaa dafa jéggi jàll. Firawna moom bi ñu demee Muusaa rocc yat wi rek moom dafa lab xam nga loolu mooy lan. mooy fa awhaynaa ilaa Muusaa an adrib bi asaakal bahra gis nga élection yii di ñëw. Ousmane Sonko am na ndigal. ci bokk ci. waaye Macky Sall amul ndigal ci bokk ci. mooy moom daa posé candidat mooy dóor yat wi. waaw dégg nga bi mu dóoree yat wi. yoon wi day leer naññi mooy nii rek nit ñi di daw di ko joxub xaalis. yëf yi di kii muy dox bu leer. kenn waaw xoolal ni muy def ni xaaral ma wuti néer wi xaaral ma wut ay soldat dama koy topp. gis nga day jékki-jékki rek yow topp nga ko xuus ci géej gi comme moom mooy bokk ngeen élection yi. waaye bi mu roccee yat wi moom dafa continuer moo ngi ñoom àndaloon yow da ngay lab. parce que amoo ndigalul bokk dugg ci géej gi te da ngaa dem forcé dugg. kon histoire Moussa. ak Firawna. Macky Sall mi ko nettali woon. maa ngi koy ñaan ñu daggal ko vidéo bi yónnee ko ne ko dafa anticiper woon histoire bi waaye histoire baa ngi nii di doog a jot nag.